الحمد للحق المبين من كونه لي يبين حل الكتاب المستبين مع جميع نعمه. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki kuréel liggéeyal ku tedd ki jàng ak jàngale, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara, di amaan mbégte ci àndaat ak yéen ci seen jotaay yu am solo yi nga xam ne moom la kuréel liggéeyal ku tedd ki waajaloon di leen ko defal bis bu set ngir di ko waajale guddi gu tedd googu ñu dëgmal di guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di leen ndokkeel bu baax a baax itam ci weeru tedd wi, weeru mbégte wi, weer woo xam ne itam sunu sëriñ ba Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu fonkoon na ko lool ba wax ci lu bare bare. comme ni ngeen ko xamee, waxtaan yi nga xam ne moom la leen kuréelu liggéey ku tedd ki tànnaloon ngir di ko waajale guddi gu tedd googu, ñu tàmbali woon ko ñetti fan ci ginnaaw. tey jii nag di suñu ñeenteelu jotaay, ñu war cee jàngat tomb bu am solo lool, di tomb bu am yitte lool itam, di tomb boo xam ne itam ñëw na ci jamonoom, mu di Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu ak sunna. Seexul Xadiim moom nga xam ne moo waxoon ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. waxaat itam ne nazafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatuhu insaa rabbi ubayinu. mu di bind bu am solo lool, Seexul Xadiim ak sunna. ki ñu koy defal di suñu mbokk mu ñu xam lool ci liggéeyal sëñ bi di tasaare xam-xam ak gëstu, di ko jàmbaare lool itam ci kuréel bii nga xam ne moo di kuréel liggéeyal ku tedd ki. kooku mooy suñu mbokk Cheikh Mahamadul Fadil Mbacké moom Cheikh Mahamadul Yadali moom Cheikh Mahamadul Fadil. kon xëy na balaa ñuy wax naka lay tegee waxtaan wi, ñu leeral leen tuuti rek ci ay jaar-jaaram ba ñu xam ne kii ñu jox thème bi kat mérito na ko. Cheikh Mahamadul Fadil mi ngi bokk ñi nga xam ne ñi ngi gane àdduna fii ci Touba ci waajuram bu baax woowu Cheikh Mahamadul Yadali Mbacké moom Cheikh Mahamadul Fadil. bi nga xamee ne itam toll na ci jàng alxuraan, waajuram wa jox ko Serigne Mourtada Mbacké moom Cheikh Mahamadul Fadil mu dalal ko jàng ngir barkeeloo ko, ngir njàng mi am barke. bi ginnaaw bi la ko yóbbu njaareem daaray Sëriñ Souleymane Gueye mi ñu xam, mu jàng fa ngir mu defa jàngi alxuraan. foofa itam fa la mokkale alxuraan ba bind fa 2 kaamil. ginnaaw bi itam ngir gën a dëgëral am njàngam ak gën koo barkeel fa la toog tarbiyewu sëriñ boobu ba mu wàcce ko ba mu am ngërëmam. ginnaaw bi mu noppee ci alxuraan ji, mu laxas ngir jàng xam-xam, daal di jublu Daarul Muxti ci boroom xam-xam bu mag ba, sufiyanke bu mag ba Sëriñ Abdurahmaan Mbacké moom Sëriñ Abdul Quddus. foofa la jànge xam-xam ba géeju lool, mboolem li nga xam ne xam na ko fa la ko jële ba géeju lool ci wàllu tasawuf, fiqh, ba masha Allah mujj nekk koo xam ne ku ñu ràññee la lool ci wàllu xam-xam. ginnaaw bi mu fa jógee itam dëkkalul am njàngam, waaye da koo continuer ci wàllu baxs ak mbooleem loo xam ne rek jëm na ci xam-xam, ndax ku ne xam na ne léegi moom jumtukaayu jàng xam-xam yi bari na lool. loolu itam ci la nekk ba tey di liggéeyal maamam ju tedd ja, di tisaare xam-xam ba ku ne xam na ne ñu baree bari ràññee nañ ko lool ci waxtaan yeeg conférence yeeg ak lépp loo xam ne jëm na ci xam-xam ci Touba. fi mu ne nii nag mi ngi ci ron tànki waajuram bu tedd wa Cheikh Mahamadul Yadali, di ko tarbiyewu, di jàng ak a jàngale ak yar njaboot gi. ñu ngi koy ñaanal suñ borom defal ko ci tawfeex bu baax a baax. Sëriñ Fallu moomu nag moo ñu fas yéene defal thème bu am solo bii, comme ni ma ko waxee woon, di suñu ñeenteelu bind yi nga xam ne ci waxtaan yi nga xam ne kuréel liggéeyal ko tedd ki ñoo leen ko tànnal ñu di ko def ngir di ko waajale gàmmu gi. ñu war a waxtaanee ci ñeenteelu bind bii nag
Serigne Touba ak sunna naka la ko doon dunde waxtaan wi nag mu fas yéene koo tege ci nii ma ko nar a waxee incha allah sëñ bi dinañu leeral lan mooy sunna ak kan moo tax ñu naan sunna mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak lan mooy njariñal topp sunna ak lan mooy lor yi nga xam ne moo nekk ñàkk koo topp ak tamit Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu naka la tënkoo woon ci sunna ak naka la ci doon yare ak njabootam naka la ci tënkoo woon naka la ci tënkee ak njabootam ak naka la leen ci doon yare ak lan la wax ci sunna ci topp gi njariñ yi ci nekk ak lor yi nga xam ne moo nekk ñàkk koo topp kon buñ ko digloo incha allah tomb yi yëpp dinañu ko leeral ba mu leer nañ bu soobee yàlla bismillah Cheikh Mamadou Fadil salli wa sallim sarmata ya man mbokki kuréel liggéeyal ku tedd gi jàng ak jàngale asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw nuyoo bi di ñaanal suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ni moo fi tooge jotaayu Cheikhul Khadim mu yàgg fi lool te ànd ak wér yàlla sàmm ko sàmm yoonu Cheikhul Khadim wii ci moom. mbokk yi ñu gën a yeesal nag suñu jaayanteeg Cheikhul Khadim jébal ko suñu lépp àdduna ak àllaaxira yeesal suñu jaayante ak suñu cofeel ci moom ci weeru tedd wi nga xam ne mooy weeru sangam bu tedd ba weer wi nga xam ne yàlla suñu borom defal na ko ci lu bëree bëri ci ay xéewal muy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi comme ni ko sëriñ Cheikhouna waxee thème bi nga xam ne mbokk yi sàkk woon nañ ko ñu war koo jàngalante tey jii mooy Sëriñ Tuubaa ak sunna am Sëriñ Tuubaa nan la dunde sunna lan mooy taxawaayam ci sunna. li ma njëkk a leeral rek mooy waxtaan wi du nekk waxtaan woo xam ne dañuy dugg ci détails yi dëgg-dëgg waaye dañuy jukki li ci gën a am solo rek ñu wax ko ngir ne su ko defee képp koo xam ne teewlu nga waxtaan wi rek boo teewloo waxtaan ba noppi ginnaaw boobu loo déggaat ci lu mel nii di nga xam yan taxawaay nga ci mën a am waaye bu la laajoon lan mooy sunna wala Sëriñ Tuubaa ak sunna di nga ko xam mu leer naññ. loolu yaakaar naa moom moo ci ëpp solo nga xam ne lenn lu ne rek dañ ciy jël la ca gën a am solo wax ko su ko defee mbokk mi am lenn lu ne mu am ci ay information yoo xam dina ko mën a jàpp téye ko ci am xelam ba bu ëllëgee bu ko bëggee wax wala mu bëgg ko dund loolu daal di yomb ci moom. bu ñu waxee sunna yaakaar naa kenn ku ne da nga dégg lu bëree bëri ñu naan sunna kenn ku ne yaa ngi woote jëm ci sunna. am na ñoo xam ne sax amaana ñoom lañuy tudde sunna seen xalaat wala la leen seen xel may wala lañ leen réer ay nit réer jëme moom lañuy tudde sunna. kon ñi tuddoo sunna bari na lool moo tax thème bi waxtaane ko nag am na solo lool. ñu bëggoon koo tënk nag ci ñaari tomb yooyu benn bu ne dañ ko tënkaat ci ñetti tomb comme ni ko Sëriñ Cheikhouna waxee. dañ leen xamal lan mooy sunna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo tax ñu naan sunna ak njëriñal topp sunna ak danger yi nekk ci ñàkk topp sunna. bu noppee indi Cheikhul Khadim lan la wax ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëriñal topp gi ñàkk ko topp ak ni mu ci tënkee boppam tënk ci ay muritam ak nan la ko daan jëfee ay misaal yu ndaw a ndaw ak nan la ci yare ak njabootam. mbokk yi sunna buñ ko waxee ni koy boroom xam-xam yi firee bari na lool boroom xam-xam yi hadiis yi boroom xam-xam yi luxa yi boroom xam-xam yi niñ ko séddalee bari na waaye ñun loolu taxuñoo jug ndax jàngale ko nii taxuñoo jug waaye li ñu tax a jug dañ koy tënk rek ci benn xamle mooy bu ñu waxee sunna ñu ngi ci jublu lu yonente bi jëf benn wala mu wax ko muy ñaar wala mu saxal ko mu ñett kon ñett yooyu mën nañ ko ci tënk. lépp loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëf na ko te jëf ga ndax yonente bi du caaga ni lépp lu mu jëf dañ ko cee war a roy ndax am na ay jagleelu boppam am loo xam jëf na ko waaye du lu ñuy roy
kon lépp loo xam ne yonente bi def na ko ba noppi loola ñu mën ko roy loola day dugg ci sunna ndax yonente bi am na ci yoo xam ne jëf na ko waaye loolu ay jagleelu boppam la kon bu ñu xam ne sunna naan wax yonente bi lépp loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëf na ko muy benn jëf na ko ba noppi yoonal ko maanaam digle ñu mën ko jëf maanaam reconnaître ne mën nañ ko jëf loolu mooy benn bi. ñaareel bi mooy loo xam ni da koo digle wala mu wax ngëneel ya ca nekk loola sunna lay doon kon ñaara ngoog loo xam da koo jëf wala loo xam da koo digle da ko wax. ñetteel bi mooy loo xam da koo saxal mooy loo xam ne def nañ ko ci kanamam te weddu ko wala ñu def ko ci kanamam ba noppi mu gën koo dëggal wax nga ne li ca nekk loolu sunna la. loolu nag lu am moom solo la mooy mujj bi mooy loo xam da koo saxal loo xam nañ ko def ci kanamam te weddu ko loolu da ngay gis ne loolu du lum jëf du lum wax waaye lum saxal la. loolu dalay may nga xam ni kon sunna lépp loo xam ni nit def na ko te buñ ko xoolee ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ñu mën ko caa delloo nga xam ni mu mën a am lum nuróo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale wala lam def da koo jukkee ci biir njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu sunna lay doon te mooy sunna taqririya maanaam sunna soo xam ni dañ koy def ci kanamam waaye weddiwu ko loolu sunna lay doon mooy comme ñett yooyu noonu. léegi nag mbokk bi su ma waxee sunna yaakaar naa su ma la waxee li sunna yaakaar naa kon di nga xam lan mooy biddaa ndax bëri na loo xam ne nit da koy def ñu naan biddaa la te biddaa mooy safaanu sunna mooy contraire sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. su ma la waxee nag ne la sunna mooy li nga xam ne yonent bi def na ko wala mu wax ko wala ñu def ko ci kanam te weddiwu ko su ma la ko waxee di nga xam ne kon lu yonent bi waxul defu ko te boo ko defee duñ ko mën a delloo ci biir njàngaleem kon loolu mooy biddaa. bëri na ñoo xam ne dañ naan la biddaa rek di dem loo def ñu ne la biddaa la. léegi nag ngir biddaa mën a leer ci sa bopp yow miy déglu nga xam ne fu la laajee ci lan mooy biddaa rek da nga ko xam ne la biddaa mooy contraire sunna. mën naa la ci jox misaal mu leer benn misaal mu leer ñu jàll. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo jàngal nit ñu maanaam su ma jëloon benn waxtu julli rek mooy tisbaar ñeenti rakka lañ koy julli am ku dikk jël tisbaar def ko juróomi rakka maanaam kooku dafa def biddaa bi mooy dafa yokku diina ji lu ci bokkut dafa yokku diina ji loo xam ni bokku ci amul cosaan dañ ne lii waxtu wii lañ koy def te ñeenti rakka dong lay nekk yaa ngi dikk def tisbaar muy juróomi rakka kooku mooy def biddaa mooy dafa yokku ci diina ji loo xam ne bokku ci bokkut ak nag ñu ne la ci misaal ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daraan naan ndox waaye ndox mi ci potu naa la ko daan naane yow nga koy naane ci kaas ñu ne la def nga biddaa déedéet ndox ngeen naan da ngeen a bokk nu ngeen ko naane rek waaw da ngeen a bokk nu ngeen ko naane waaye ndox ngeen naan ba léegi. kon buñ la waxee lan mooy biddaa mooy ku yokku ci diina ji loo xam ni bokku ci lii yonte bi da ko jàngale nga dikk yokku ci lu ci bokku dafa jàngale ne juróom ñeenti rakka la julli nga wax juróom kon loolu mooy biddaa. ma dikkal la nag ci njariñ yi nga xam ne moo nekk ci topp sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. njariñ yi nekk ci topp sunna yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne ku ko topp daase yi nekk ci ñàkk topp sunna nag ñàkk topp sunna day jural nit ki ay fitna waaye di leen jural mbugalum ëllëg loolu rek doon na sëkk ci wax ko yàlla suñu borom moo wax ci biir alxuraan ne falyahdari llaziina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna wa yusibahum azaabun aliim. bu ngeen juyoo ak moom bu ngeen juyoo ak yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen ko ñàkkee topp da leen jural fitna la leen jural te yàlla dina leen mbugal mu metti ci ñàkk gu ngeen ko ñàkk topp buñ dikkee ba ci li suñ tuwaa wax dina gën a leer ci ñi nga xam ñoom ñooy topp waxtaan ki déglu. waaye yonte bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax nii xam nga yonte bi lépp lu mu wax rek donte waxi boppam la xadis la loola lu yàlla moo ko wax loo waaye du ay waxam ca dëgg-dëgg ndax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha lu waxe baa ne xam lépp lu wax dañ ko wax yu yàlla ko sol ne ko waxal mu wax kon li ñu tudd hadis sax te dëgg buñ ko doon jàngat wax yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana sama xeet yu yëpp danañ dugg àjjana ku dul ñi nga xam dañoo bañ ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ana ñan ñoo ñi nga xam ne dañoo bañ ne duñ dugg àjjana ñoom àjjana ni mu neexee nga ne doo fa dugg ana ñoo ñan mu ne mooy ñi nga xam ne dañ may moy duñ topp sama sunna si
wala hadis la boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon ñàkk topp sunna mën naa dugal nit ko ci safaan ba wala yaasu billahi mooy safara te day tax ay nit ki di am ay fitna te da koy jugal mbugal ma nag loolu mooy danger yi nga xam ne mooy nekk ci ñàkk topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu dëkk ci Sëriñ Tuubaa ak sunna jub te képp ku bëgg a baax képp ku bëgg lu baax képp ku bëgg la nekk ci yàlla koo xam ne bëgg nga àgg ci yàlla mënta ñàkk ci yow nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënta wuti yàlla te jaaroo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu li koy tegtale bëri na alxuraan moo ne wa in tutii'uuhu tahtadu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen ko toppee da ngeen jub waaye bu ngeen ko topp ñàkk a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen di jural fitna te loolu mooy ñaareel tom bi mooy danger yi nekk ci ñàkk topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon njëriñal topp sunna day tax nit ki àgg ci yàlla Sëñ Tuubaa wax na ko man talabal wusula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli ku bëgg a àgg ci yàlla da nga topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom wax ni kii na ngeen ko topp ndax bu ngeen ko toppee jub te ku yàlla bind ngay ab jullit bu ko yaakaar li nga bëgg mooy ak texe ak àdduna ak àllaaxira suñu borom nag dafa aj ak bëggam sax ci ngeen topp yonent bi dana man yàlla bu ngeen ma bëggee bëgg gi lii wane ne da ngeen maa bëgg mooy ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum zunubakum bu ngeen ma bëggee da ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bu ngeen topp yonent bi man yàlla dinaa leen bëgg kon topp yonent bi day jural ak mbëggeel sa diggante ak yàlla wa yaghfir lakum zunubakum day tax yàlla jéggal leen seeni bàkkaar Sëñ Tuubaa nag mooy ki gën a topp sunna ci ñi yàlla bind am ñi yàlla bind ñëpp mooy ki ci gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ci gën a topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo dégg ci àdduna ak kum mën a doon mu ne day topp sunna kuy teel mu ne day jàngale sunna yee di wax sunna guddeeg bëccëg ba noppi di juyoog sëñ bi wala muy am ci moom benn xej ak ñaar waatal ci yàlla ni kooku dund sunna Sëñ Tuubaa képp ku dund sunna di nga ko bëgg ndax moom mooy ki gën a topp sunna moom mooy ki gën a roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bépp ni ñu koy melal ci lépp maanaam da ko roy ba copier ko maanaam ba mujj di moom saahir ak baatin li mu waxoon ci yonente bi ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan sahara wal mislu xatu lam ñu raa wala ñu daa fa sami maam kenn mësul gis ku mel ne Sëñ Tuubaa ci jikko ak bind ak roy ku mel ne yonente bi ak roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul ci kaw suuf moom danaa wax naan awma lu may def ci àdduna maanaam benn xemmemteef dara loo xam ne dinaa ko def lu dul topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul Sëñ Tuubaa mën wax loolu laysat liyal yawma haadatun u'ammiluha si waqtifaika xafwal xalbi wal badani maanaam amul jenn aajo joo xam ne am naa ko lu dul topp la yow sunna yow yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Sëñ Tuubaa loolu danaa wax ni it aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa la si xafuhu suxli wa xaajaati daan jébbal naa sama bopp yàlla waaye ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di topp sunnaam si te topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yitte mooy sama soxla awma jeneen soxla moom loolu la wax danaan àgg yi ba ci bay wax ni man dama tënk sama bopp ci sunna Sëñ Tuubaa wax dama tënk jéng sama bopp ci topp sunna inni muhaahidun ala taxayudi bi sunnatil muxtaari tuulil abadi nee na adduna tukki dama tënk sama bopp ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa yemul sax ci loolu Sëñ Tuubaa nu ne waxee na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko doon fii wusu mën nañu way yeexal waaye danaa wax ni li leer ci man te nekk ak njub ci man mooy jàpp ci alquran ak sunna saharari an ixtisaaman bil kitaab wa bi hadisil Mustafa huwa sawaab daa wax ni tënku ci alquran ak sunna loolu mooy li leer ci man dëgg-dëgg te loolu mooy njub dëgg mooy ci man danaa wax nit ñi ne leen képp ku bëgg a àgg ci yàlla na nga topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man talabal wusula lil jalili falyaxtasim bi sunnati rasuli loolu la daan wax ay taalibeem loolu la daan wax it ne bu ngeen roy ni ngeen roy ñu topp sunna wala yaqtanil xaabida bil mutabihin li sunnatil muxtaari ahmad al amin képp kuy roy bul xool ñi topp ñi def ay biddaa ak di sikkal yonte bi ak di wootewu sunna te dugguñu maanaam da ngay topp ñi roy sunna dëgg mooy ñi roy sunna si yonte bi sallallahu alayhi
wa sallam. yemut ci loolu waaye danaan wax ni sax moom yow yàlla na nga def samay bànneex bu dee am na bànneex samay bànneex na nga ko def muy topp sunna wajjahal xawaaya taabixan li sunna loolu la wax te foofu la nekkoon te lépp lu wax moom dëgg la ci moom. waaye yemut ci loolu danaan woo nit ñëpp naan leen yéen ñëpp gaaw leen topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayyuhal xawmu saarihu littibaax sunnatil Mustafa rais siqaar yéen ñëpp jub leen gaaw leen ñëw topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan wax yéen na ngeen soobu ci topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen ko defee di ngeen am ngërëmal yàlla waaye am àjjana waslaku nahjahu jamihan tafuus bi ridaa rabbikum wa bil jannaati. waaye danaan wax ni lépp lu baax lépp loo xam ne lu baax la Sëñ Tuubaa nee na léppi baax àdduna ak alaaxira nee na mi ngi ci topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jumlatul xaydi fit tuqaa bi tibaax sunnatil Mustafa alayhi sifaat waxe ñu neex yoo xam ne buñ ko wax fii ba suba mën nañ fee bay jóg. waaye danaan wax ni it ne lépp lu ngeen di def yéen murid yi na dëppoog na ngeen fexe ba mu dëppoog sunna kon murid bi yëpp war nañoo góorgóorlu ci lépp lu ñuy def ci seen i jëf muy dëppoog sunna. danaa wax ni wala takun mustahmilan ila bima yuwaafiqu sunnata mimma ulima danaan wax ni it na ngeen tàqoog moom fu ngeen mën a nekk na ngeen fexe ba seen i jëf di dëppoog sunna wala si mu sunnata xayrul musali alayhi xayru salawaatul musali loolu la daan wax te loolu la daan dénk it ñëpp la daan dénk ay taalibeem alaykum bima bihi rasulu jaa wa fi salika naja rasulu nee na ak mucc ak xéewal dëgg mi ngi ci ngeen topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. da leen daan wax ni it ne jëf du ngeen mën a jëf te jëf ja dëppwut ak sunna jëf ja amul njariñ waxalam bi anna kulla fi'lin yaqaw bi xulfi sunnatin fa laysa yanfa jëf du ngeen def na ngeen fexe ba mu dëppoo sunna lu ngeen mën a jëf ak lu ngeen mën a def te jëf ji dëppwut ak sunna jëf jooju baaxut. te danaa wax ni ki réer dëgg mooy kii bëgg a àgg ci yàlla te aw ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalal la si lekk yàlla bul wusool walam yulaazim sunnatul maahi wusool ki réer dëgg mooy ki bëgg àgg ci yàlla te jaarut ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa wax ni rajaaw jannatin bilaa taaxaati bi sunnatil maahi xuruuru jaati képp ku yaakaar àjjana ci lu dul nga topp sunna yow da ngaa waru li ngay nekk da nga jàpp am lu am solo waaye dara amut solo. li mu di wax bëri na lool waaye danaa moytuloo nit ñi nag ñu ñàkk topp sunna ak di def ay biddaa mooy di yokk ci diine ji wala ñuy fas wala ñuy xool nu mu leen neexee rek wala nu mu ma neexee rek laay doxee man nit ki da nga war a fexe ba li ngay def dëppoo gi ak li sëb sëriñ jàngale. danaa wax ne alxayru fii maxtaaruhul muxtaaru laa fi la si nufuusakum taxtaaru nee na yiw li baax mooy li leen yonente bi tànnal waaye du li ngeen carrière seen bopp li ngeen tànnal seen bopp. danaa wax ne mbugal ñeel na képp koo xam ne yaa ngi sos ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ci bokkul waylun liman badaa lahu xilaafu xan sunnatil maahi aw insiraaf danaan wax ni mbugal ñeel na képp koo xam ne bàyyi nga sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waylun wa finnatun maal irmaani li taariki sunnani fi zamaani waaye danaa wax ni ku bàyyi sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxin wu diis dana la tëj biir safara da nga dugg safara dana la fa tëj mbugal métti ñeel na la aman la ma jëlit nahjuhu yuntasar li xul leen saqiirin wadaaril mafoox waaye doo daan noonu la ko daan waxee ci ay waxin yu neex a neex. moo koy kon ñu dikk ci tomb bu mujj yi ginnaaw bi ñu waxee Sëñ Tuubaa lan la wax ci sunna waxoon nañ dinañ leen jox ay tomb yu ndaw ci nim jëfee sunna waaye xëy na loolu mën nañ ko dugal ci nim ci tarbiya ay muritam ndax dama yaakaar ni xëy na waxtaan mi ngi waaj a gudd. Sëñ Tuubaa na daaro Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp xam nga sunna dañ koy wax lu bëree ba naan sunna am ñoo xam jàpp nañ ni sunna mooy am sam sikkin bu gudd di gàttal tubay wala ngay solal mbaxana wala ngay nosal baat ak yooyu noonu fekk sunna gën naa yaatu loolu maanaam sunna te dëgg-dëgg buñ ko waxee te nit ku bëgg a dund sunna di nga am naneen noo ko jëfee lu dul loolu ndax sunna mooy nga fexe ba jikko yi nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga def ko ci sa bopp. Cheikh Mamadou Bachir dafa wax ci téeréem bi mu tuddee Minanul Baaqil Xadiim fi siirati Seexul Xadiim ne Sëñ Tuubaa bi mu jugee di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim njëkk a def mooy fexe ba roy gu jéggi dayoo ci sunnaam si fexe bi li yonent bi daan jàngale yépp ak jikko yi nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp mu def ko ci boppam te loolu mooy li nga xam ne moo ëpp solo te Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon ginnaaw bi mu defee loolu nag mu roy ko ci lépp moo tax bu njëkkee ni mu ci yare ay taalibeem dangay fekk dangay dikk ci murid gi fekk ne murid gi ñooy ñi gën a dund sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ñu bëri
dañoo judd rek commencé dund sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seeni wax ci ay teggin ak seen lépp te Sëriñ Tuubaa noonu leen ñere na joxe ay misaal ci maanu ak ragal yàlla ga ak fexe ba nit ñi bàyyi yu bon di jikko yu bon di nekk ci ñoom. Cheikh Amadou Bassir nettali na ci biir mi noon bàyyi Xadim ne dafa am koo xam ne taalib boo xam ne dafa àndoon ak sëriñ bi am ku leen romb di leen laaj ndax benn nit boo xam ne xëy na ndax rombuñ ko taalibe bi ne ko tam gàtt ak yu mel noonu rek tam gàtt waaye gàtt gi mu wax la sëñ bi wëlbati ko jàkkaar moom ne ko yow da ngay jëw ne ko demal nga topp waaja ak fu mën a nekk ci àdduna demal nga baalu ji ko àq. xam nga kooku fexewoon na ba jikko yu baax yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale te mooy sunna jëmbatu na ko ci ñim ànd la jëmbat ko ci ay njabootam waaye daal leen ci yar. waaye mbokk yi ku ne xam na ni noonu la defoon ci mbooleem jikko yi mbooleem yeneen jikko yëpp ci tooñ Sëñ Basiru lay nettali yi ba léegi ne am na koo xam da ko doon sàmmal sëriñ bi mu ko sàmmal xëy na mu am ñeneen ñoo xam ne dafa jotee ak ñoom ay gàttam xëy na dugg ci seen tool ñu dugg ci sëriñ bi karaame ko sëriñ bi woo taalibe boobu ba mu ñëw taalibe bi yoroon sàmmal ne ko mbooleem li nga yoroon ci ay jur lépp jël ko nga dellu nga jox ko waaj mooy kile kalaame si yow boo sàmmatul dootoo tooñ te foofu la nekkoon ci yar ak taalibeem tàggal leen ci topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam roy ko waaye ci mboolem jikko yëpp fexe ba jikko yi nekkoon ci Yonent mu def ko ci ñoom. noonu it la meloon ci julli ca waxtu wa nga xam bu ñu wax sunna dëgg moo yooyu julli ci waxtu wa di julli guddi di dayaaleeg seen borom di jàng alxuraan guddi ak bëccëg suba ngoon nga xam ne donc yi nga xam ne tënk naa ko ngir wax ci murid yi ni ñu dund sunna nga xam ne ñoo ñi gën a dund sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fexe ba tàggal ay taalibeem ci ñu lekkul lew li ci gën a gaaw mooy da leen woo ci ñu liggéey mooy tax ngeen mën a dunde ngeen mën a moom seen bopp ci lépp ba too leen tànnal loxo kenn. am na ñoo xam ne ñi ngi wax sunna te moo ne ay nit a nekk seen ginnaaw di leen finance di leen jox alal di leen saagaloo ay nit di leen dalloo ci kaw ay nit loolu muy lu juyoog sunna te ñooñu sunna lañuy woote. Sëriñ Tuubaa nag yarewul ay taalibeem ci ñoom da leen yar ci ñu liggéey di dunde seen ñàq waaye di lekk addiya. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam addiya la daan lekk daawul lekk sax sarax ak famille addiya rek la daan lekk loolu da araamoon ci moom. Yonent bi Sëriñ Tuubaa roy ko ci loolu indi addiya yeesalaat ko fexe ba ay nitam ak njabootam di lekk loolu mooy li gën a réew ci li ñuy lekk mooy addiya. su ma ko toppoon nag mën naa ko def waaye ba ci ay lu ñuy sol mu gis ñoo xam ne façon solin gu ne lañuy sol naan dañuy dundal sunna. Imam Bukhari nettal ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim daan sol façon yére yim daan sol. yére yi daan xaw a ngand loxo mbubb yi day daal di gudd mbokk yi ku ne xam na ni yére yi ñuy tuddee bàyyi soin bu sëñ mu la daan jëfandikoo mu la daan ëpp lu muy sol te loolu mooy li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan sol li ëpp ci ay murid tamit fexe na ba tàggal leen ci loolu nga xam ne façon yére yooyu la ñuy sole loolu mooy tàggat gi mu tàggat ay ak njabootam nga xam ne kon murid ji bàyyi laa yi ñuy sol ak yooyu mooy li nga xam ne moo dëpp sunna dëgg-dëgg te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yére yoon la daan sol ci lépp waaye ba ci ak lekk di lépp looy def di ko defal ndeyjoor gis nañ xis yu bari su ma toppoon dama ci guddal waaye ba ci ak dëkkuwaay ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan dëkkee noonu la daan dëkkee di tàqale góor ñi ak jigéen ñi xam nga bu fekkee da nga ne da ngay dund sunna ak di dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yow sa biir kër mënoo tàqale góor ñi ak jigéen ñi nga jax soo guddeeg bëccëg suba ngoon yow da nga ne da ngay dund sunna rek waaye da ngay soob dundoo ko. Sëriñ Tuubaa dafa fexe woon ba tàggat ci ak njabootam waaye roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dëkkuwaay ba ci dëkkuwaay da ko ca roy kooku mooy ki gën a doy sunna kooku mooy ki dundal sunna dëgg-dëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dekkilaat li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon dundalaat ko ba ci ay dëkkuwaay tàqale góor ñi ak jigéen ña lépp mu roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye fexe ba ci biir murid gi mu roy leen ci ñuy fexe bëgg li gën a rëy ci yoonu murid ci li ñuy wisit wala boo dikkoon Tuubaa fi ëpp fi sa xol di nekk li gën a rafet ci dëkk bi mooy jumaa ji ñooñu xam nga ñooñu bu ñu waxee ñooñu ñi gën a dund sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkk boo xam ne boo fa duggoon li fi gën a riis fañ la ëpp ca la ñuy def seen alal mooy ca jumaa ja am na dëkk yoo xam ne boo fa duggoon hôtel yi la ñuy wisit ak yeneen yoo xam ne xëy na ay xërëm la wala yeneen waaye fii boo fa duggee nag li ëpp ci li ngay fa ëpp la sa xol di lekk mooy jumaa ja mooy li fi gën a rafet te li fi nekk ci ay jumaa kenn xamul lu mu toll ak ay jàkk kon ñooñu xam nga ne bu ñuy wax dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di jullee ci jàkka yi
kër goo dugg waxuma la sax ñu ci nekk mbedd waaye kër goo dugg day am jàkk penc mooy am na jàkk ci penc bi ak ci biir damay wax ni Sëriñ Tuubaa yare ak njabootam ci dund nga xam ne murid ñoo ñu gën a dund sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye fexe ba yar ay taalibeem ci xidma ni saxaaba yi daan defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gàddaayee dem Madina lam njëkk a def mooy ñu tabaxal ko defal ko jàkka defal ko ab dëkkuwaay te loola saxaaba yi ñoo ko defal ñoo ko tabaxal loolu lépp kon liggéeyal sa sëriñ daa bokk ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi gën a fës yonent bi dafa amoon ay xaadim yoo xam ne dañ koy liggéeyal di ko tagg di ko def lépp ak di ko liggéeyal di ko xeel di ko gontal loolu bokk ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne daan nañ ko defal sëriñ bi dekkil loolu xër ci ay taalibeem kon loolu mooy sunna soo xam ne sunna su tumuranke la mu dekkal ko ci ay taalibeem bu mu foo leen fekk waxuma la seenu sëriñ sax waaye dañuy xedmaal seen bopp ci biir defalante njekk bu dara xawoon ñoom ñëpp takkaayo àndandoo nekk ci liggéey bi loolu yool bi ci nekk ak xéewlu ci nekk kenn xamul nu mu toll wàcce seen bopp duñ am dara ci ak rëy kon ñi ànd ak sëriñ bi ñoo ñu gën a topp sunna waaye li ñuy julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamul nu mu toll sëriñ julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ki ëpp lu mu julli ci man mooy ki gën a xajj ci man yomal xiyaam li nga xamagul nag ci min man waxaguma wax ci min na nii rek Sëriñ Tuubaa mooy ki ëpp lu mu julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam te murid ji chaque jour ñu ngi jàng xaside yi di tudd yàlla di julli ci yonte bi kon ñooñu ñi gën a dund sunna ndax ñooñu ñi ëpp lu ñu tudd yàlla ñooñu ñi ëpp lu ñu julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam te julli ci yonte bi képp ku ko def ak koo mën a doon dañ koy nangu force julli ci yonte bi mooy jaamu yàlla gi nga xam ne sartuñ ci dara saa bu ko nit ki defee ak koo mën a doon koo mën a mel boo jullee ci yonte bi dañu nangu ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam tontu la kon murid ñooy ñi gën a dund sunna si yonte bi sallallahu ñooy ñi gën a julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñoom bu yoon xam ñooy ñi gën a xejj ci kanam yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ak seen sëriñ mu Seex Xaadim mbokk yi xam naa ni lii su ma koy toppee nii te bi ma koy gëstu rek bind naa ci lu mat fukki paas wala fukk ak juróom yoo xam ne te li ñu war a wax lépp du jeex te waxtaan mi ngi guddi gis nga it noonu la mel ci jàng alxuraan Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xam ne nit ki nga xam ne li bokk ci moom soqoo ci moom ci ñu mokkal alxuraan keneen am ko ci àdduna ci njaboot ak taalibe li soqoo ci Sëriñ Tuubaa mokkal alxuraan dama leen a bëgg a wax yoo xam ne topp sunna la waaye ay fee lay nekk maanaam da nga koy xool nii rek gis ko nga xam ne buñ la ko laajoon rek da nga koy mën a wax nii ci lu nga ci sonn loolu moo tax waxtaan wi doon nekk waxtaan woo xam ne dana wuuteeg nan daan waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wasallam diggante Sëriñ Tuubaa ak sunna ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la jox yoo xam ne yu terre à terre maanaam ñëpp ci mën a jot te buñ la ko doon lim la mën nga koo lim te mu dëppoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax murid ji foofu lañ nekkoon mooy ki nga xam ne saa buñ diggante Njaaréem ak Tuubaa am na ay daaray kaamil këri alxuraan yoo xam ne saa buñ xëyee rek ba àddina tukki saa buñ xëyee danañ fi jàng alxuraan loolu topp sunna xam nga ñooñu kon la yonent waxoon maa ngi leen bàyyee ñaar boo fi jugee maa ngi leen bàyyee ñaar mooy sama sunna si ak alxuraan ak sama sunna si xam nga kon murid yi ñu ngi ci loolu saa buñ xëyee ñooy ëpp li ñuy jàng alxuraan ndax saa buñ xëyee danañ ko jàng ci ay lim yu jeex waaye Sëriñ Tuubaa dafa fexe woon ne ba infaq fi sabilillah maam joxe sa alal ci yoonu yàlla maam dafa yomb murid yi ñoo ngi def ci université yi ñoo ngi def ci cant yi ñoo ngi def suñ baa ngi woote ñuy joxe ñu ngi joxe ay addiya kon dundale sa alal ci yoonu yàlla suñu ne dafa nekk li gën a yomb ci murid yi bu ñuy laaj murid bi sax lan la ko Sëriñ Tuubaa defal mooy sëñ bi daa fexe ba murid yi jëf ci yàlla yomb leen te loolu mooy dëgg mbir mi loolu mooy dëgg sunna kon maa ngi yemaleeg kàddu yi foofu nag damay bañ mu gudd mën naa ci wax lu bëree bëri mën naa ci wax fii ba suba te du jeex ndax li ma ci bindoon ëpp na lii te li ma wax matugul xaaj bi te xëy na temps baa ngi jeex waaye yaakaar naa yii nii rek ku dégg yii nii mën nga cay génnewaat yeneen yoo xam ne bokkut ak gi ma wax te xëy na yooyu sax mooy ëpp njëriñ suñ kon noonu da nga gis ne yooyu mooy ëpp njëriñ ndax ci yéen lañ ko mën nañ koo topp ci yii nii ba fii ba suba te du jeex nga xam ni kon murid bi kenn waru ko mën a gondi ci koo xam ne day topp sunna wala muy wat ak mbaax ndax murid bi dafa juddoo ci topp sunna ba ci seen tur yi ñuy wooye am na xeeti tur yoo xam ni ay Muhammadul Fadal Abdul Xaadir yooyu ci fii rek nga koy fekk ak ci yeneen yëpp ak turu dëkk yi muy tudde ay dëkkam Tuuba Daaru Rahmaan Daaru Nangam ba murid yëpp roy ko ci loolu ba xeeti daayira yi rek yëpp noonu lañ ci tudde maanaam loolu mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam fexe ba coppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu daan doxale nga fexe ba roy ko ci loolu te loolu su ma ci doon wax fii ba suba mën naa jeex kon damay yam fii rek ki déglu waxtaan wi dina mën a
xalaat yeneen yoo xam ne bokkut ak yi mu xam ne lii mooy sunna nga xam ne ñi naan sunna te seen sunna mi ngi yem ci gàttal seen tubay wala mi ngi yem ci seen sikkin bu rëy ñooñu dunduñ sunna dañuy dund la leen neex rek tudde ko sunna wala bëgg àdduna wala bëgg alal wala bëgg pouvoir wala bëgg nit ñi xam la moo tax nga naan da ngay woote ci sunna te sa sunna weesuwul di naan nit ñi duñ ay jullit sunna weesuwul nga naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam màggal bisu juddam biddaa la te ku ne xam na ni Abu Jahl ñëpp xam nañ ko ci ak mborom chaque altine dañ koy génne biir safara ngir ne ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àdduna dafa kontaan ba goreel ab jaamam loolu la ko yàlla fay te ab yéefar nag ndegam mooy kontaan ci gane ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yàlla di ko fay te ab yéefar la de ab yéefar ana jullit bi nga xam ne moom chaque jour mi ngi bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku day texe àdduna ak àllaxira kon ñii sikkal gàmm ak di ko naan bidaala ak yu mel noonu ñooñu dunduñu sunna ñooñu ñi nga xam ne dañuy jàppale saytaane ñooñu nit yi ndax saytaane bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àdduna dafa mer ba yuuxu képp koo xam nag yaa ngi mer ak di tere ñu gàmmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñu fàttaliku bisu juddóom bi kooku saytaane nga jàppale donc ci xisbu seytaane nga bokk ci kuréelu seytaane nga bokk kuréelu yàlla gi ak waa yàlla moo ñi nga xam dañuy bég ci gën a àdduna yonent bi sallallahu alayhi wasallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh murdil idal azam samu ma'il jawal wa